ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi ñuy ñëw waxtaan ci solos dund gudd fan maanaam ak it bu ñu fa jógee ñu dugg ci koor gi ak laylatul qadri bi nga xamee ne dañ koy seet ci biir koor gi, waaye la ca ëpp solo foofu la ñu gën a yitteel nga xam ne laylatul qadri moo ci jiitu mooy fukki fan yi nga xam ne mooy yi mujj nga xam ne dañ ko fay seet. xam ngeen ne dund gi lu gàtt la te doomu aadama ku gàttañ lu la ci ay jëfam, te it bisu taxawaay bi mi ngi ñëw amul benn sikki sàkka, te ñun ñëpp dañoo jëm ci yàlla. bu ko defee occasion bi nga xam ne moom lañ am ngir mucc ci kanamu suñ boroom mooy jëf yi nga xam ne moom la ñuy jëf, nga xam ne mooy suñu capital bi ñu yóbbaale ëllëg. doomu aadama nag dafay nekk koo xam ne li muy jëf ci ak dundam lu néew la, ndax te li muy jëfit moom la fay fekkaat ëllëg. yawma tajidu kullu nafsin maa amilat min xayrin muxdara wa maa amilat min suuin tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida wa yuxadirukum allahu nafsah wallahu raufun bil ibad da suñ boroom wax tabaraka wa taala. bis ba nga xamee ne bakkan lu mu jëf rek dana ko fa fekk, moo xam aw yiw la bu ko jëfee dana ko fa fekk mu teew fa, bu fa defee loo xamee ne safaan bale it dana ko fa fekk. waaye loolu nga xam ne moom la jëf mu nekk ab safaan day bëgg mu sori ko gépp sori, du ko bëgg a jege, du bëgg jëf jooju ni mu bone jege ko. yàlla nag mi ngi leen di wattuloo boppam, te yàlla ku am ñeewant la ci jaamam yi. kon mu nekk occasion boo xam ne dundug doomu aadama gudd fan occasion la boo xam ne suñ borom moo ko offrir, moo ko jox nit ñi nga xam ne dañ fa àgg. gudd fan nag nekkul rek ci bis yi nga fiy def rek, waaye mi ngi ci sa dund gi ni mu riche ak jaamu yàlla yi nga fi def. danañ ko gis ci kanam ci jullit bi, ki nga xam ne mooy way gëm bi. kon gudd fan googu mu leen jox wala dund gi mu leen jox rek mën nañ koo waxee noonu, moom day tax suñ boroom am aw lay ci jaam ñi, ndax yàlla du mbugal nit fii ak amul lay ci kawam. loolu suñ boroom moo ko baaxe doomu aadama. yàlla suñ boroom tabaraka wa taala day wax ak yowmal qiyaama ahlu naar, ñi nga xam ne ñoo dugg sawara. mi ngi leen di wax ne leen awalam nu ammirkum maa yatadakkaru fihi man tadakkar wa jaakum nnadiru fa duuqu fama li zalimina min nasir. ndax joxuñu leen woon at yu bari ngeen dund gudd fan, mu nekk loo xam ne képp koo xamee ne da ngay fàttaliku am nga occasion booba fàttaliku ci. xuppekat bi dikkal leen, buñ ne xuppekat bi yonent yi ku nekk ak sa téere ya ngeen dajee loon ñu waar leen, waaye ba mu ko defee ngeen bañ. kon nag tey mos leen mbugal mi nga xam ne mooy mbugalu sawara. te way tooñ yi tooñkat yi duñ am benn ndimbal fii. nit ñi nag nekk ñoo xam ne
dañ leen a fitnaal ci ñu bëgg gudd fan. amul kenn koo xam ne da nga koy gis ci kaw suuf te bëggula gudd fan, ndax bu doon ne doomu aadama yi dañoo wuute it te wuute nañ ci ni seen appréciation ni nga xamee ne noonu lañ gisee dund gi ek noonu lañ ko xamee li leen fi indi niñ ko comprendre conscient ci nga xam ne xam nañ am na ñoo xam ne dañoo xam bu baax a baax li leen fi indi, am ñoo xam ne dañ koo réere gépp réere. yahud yi boo gisee ñoom ñi nga xam ne ñoo gën a bon ci lu suñ borom bind, nga xam ne moom ñoom la ci gën a mere, ñoom fuñ toll dañuy sàkk gudd fan. li tax mooy xam nañ ne amuñu benn occasion, amuñu benn ëllëg chance ci ëllëg, ndax xam nañ ne sawara lañ jëm. li ñuy xéewloo dañ koy xéewloo fii mu jeex tàkk, bu ko defee buñ dee dem sawara. loolu nag du samay waxu suñ boroom la tabaraka wa taala. nee na wala tajidannahum ahrasa annaasi ala xayaatin wa min alladina ashrakuu yawaddu ahaduhum law yuammaru alfa sanatin wa ma huwa bi muzaxzixihi min alcadab an yuammara wallahu basirun bima yacmaluun. nee na da nga gis ci ñoom, da nga leen gis ñu nekk ñoo xam ne ñoo gën a bëgg nit ñi dund, dañuy bëgg gudd fan fu ñu toll. ak it ñi nga xamee ne dañuy bokkaale, kenn ci ñoom boo leen gisee ñoom dañuy bëgg gudd fan lool, bëggoon nañ suñ boroom jox leen ñu dund lu mat junniy at foo leen fekk, waaye du loolu moo leen di musal ci mbugal. luñ gudd fan bu mbugal ñëwee day dal ci seen kaw, loolu la ñuy bëgg, waaye jëf jiñ jëf ci lañ leen di àttee. yàlla nag gis na lépp li nga xam ne moom ngeen di jëf. ñi nga xam ne nag ñoom dañoo am imaan, gëm suñ borom tabaraka wa taala, nekk ay jullit, ñoom xam nañ dëgg-dëgg lan mooy njariñu gudd fan. ñoom dañ ne njariñu gudd fan mooy ragal yàlla, loolu rekk lay jariñ. te su fekkee ne doomu aadama bi dafa dem ca maqbara ba, dem ci armeel ya, daal di xool doomu aadama yi fa tëdd, ñu nekk ay voisin, kii nga xam ne mooy dëkkandoo kii tëdd ci wetam. waa ñoom am na ci ñoo xam ne dëkkandoo woon lañ ci àddina bi ñuy dund, waaye bañ demee fee ci barzax ñu ngi tëdd seeni yaram maana ci armeel ya, yaram yi nekk ay dëkkandoo waaye mun ñoo ziarente. nga xam ne da ngay gis ki nga xam ne dafa am tëdd ci wetu ku ñàkk, doo mën a xàmmee kii mooy ki amoon wala kii mooy ki ñàkkoon, doo mën a xàmmee ki ci guddoon fan ak ki ci gàttoon fan, ki dund téeméeri at ak ki nga xamee ne liir la boo xam ne dafa dund rek waxtu yi nga xamee ne bi mu juddoo moom lay nàmpe ci la faatoo, doo ko mën a xàmmeek keneen ki ko deful. kon mbirum ñàkk day dañ foofu, mënoo tiim bàmmeel ba xam ne kii moo amoon ak kii moo ñàkkoon, ni ma ko waxee léegi. kon ñu dellu mu am beneen voisinage bu bees boo xam ne bu bokkul ak bi nekkoon ci àddina, nga xam ne bokkul ak koo xam ne dafa tabax paleem wala këram gu rafet. am na ci ñoo xam ne bew nañ ba àgg dañuy cay teg ay xaj ñuy mbëw ku fa jege ak ay yu kenn xamul. loolu yëpp nekk ci doomu aadama ci loo xam ne ak soril doomu aadama yi ci des ay may yoo xam ne yàlla da koo jox. loola nag amatul woon, ndax booba alalam la, yàllaa ko jox, mu war caa seet nu mu ca dimbalee jaam ñi jaamu ci yàlla, mu doxale neneen. waaye bu ñëwee fii nag moom ki am ak ki ñàkk ñépp ñoo nekk ay voisins, ñooy toog, ñooy tëdd ci seeni bàmmeel. buñ tëddee duñ mën a ziyaarente, kii du mën a seeti kee. te it li leen seeni kaso foofu mooy seeni bàkkaar yi nga xam moom lañ tëjandoo, te duñ fa mën a génn. bu ko defee contact yépp dafay dagg, amul connexion, amul jokkalanteeg diw, yooyu yépp jeex na.
ndax te loolu li koy indi mooy dem gi ñu dem foofu rek nga xam ne beneen xeetu dund moo fa am ak beneen xeetu yëg-yëg nga xam ne lu wuuteeg li doomu aadama yi daan dund la. bu ma nee yëg-yëg nag dégg la laaj ndax foofu ci beneen xaal la doomu aadama mi nekk, booba ruux nekkatul ci moom, booba foofa discussion la boo xam ne buñ ci duggee dana gudd, ndax mbugal moom day tàmbale ci bàmmeel. ulama yi saxal nañ ko, donte le am na ñoo xam ne dañ koy taxaw di ko jéem a weddi. foofa nekk lu ñuy wax alqiyaama sughra, yowmal qiyaama bi ngay dégg, alqiyaama sughra bisu taxawaay bu tuuti ba. dafa am bu mag ba nag mooy bu ñu yeewuwaatee, waaye bii ci biir bàmmeel moom mooy ku dee rek sa bàmmeel sa yowm qiyaama taxaw na. ida maata ibnu aadama faqad qaamat qiyaamatuhu, doomu aadama bu fekkee dafa faatu rek qiyaamaam taxaw na, moom ma nga cee mën nañ ne yowmal qiyaama. kon xabru nekk loo xam ne mooy wàccuwaay bi njëkk bi jëm ci àllaaxira, mooy bi ci jiitu, mooy étape bi njëkk kooku, te moo ci gën a màgg. lépp loo xamee ne moo jiitu bàmmeel, bàmmeel a koy gën a metti, moo ko gën a xat, moo ko gën a tar, moo ko gën a lëndëm. li nga xamee ne mooy ñëw ci gannaaw bàmmeel, loolaa ko gën a màgg bàmmeel. lu doy waar la. mu am nag ñaari guddi yoo xam ne ku nekk war nga koo fàttaliku, muy ñaari guddi yi nga xam ne guddi gi doomu aadama njëkk a fanaan ci bàmmeel, guddi gi njëkk ci bàmmeel, muy nga xam ne dafay dem di fanaani ca ñi faatu, nga xam ne tey la ko njëkk a def, amu ci benn expérience, mi ngi fay doog a dem tey, nga xam ne dina metti ci moom, lëndëm ci moom, mu bàyyi lal ya, bàyyi ñam daan dëkkandoo ak reer baak dégg nga ak leer ga ak xéewal yañ fa nekkoon ak bànneex yaag waxtaan waag lépp. bu fekkee ne koo xam ne daawul jaamu yàlla lu bëri wala daaw ko def, bu boobaa bu fekkee ku am alal la, mu bàyyi fa lim amoon, loo xamee ne mbiru bakkan rek la, mu bàyyi ko fa ñëw tey nga xam ne day tëdd ci foo xam ne la ko fa war a fekk mooy ay jiit, ay jaan, ay li nga xamee ne mooy dox ci suuf, xeeti rab yooyu rek la fay dëkkandool, ak ay moroomi néewam ñoo xam ne dañoo faatu la fay fekk. kon guddi googu mooy gën a metti ci moom. guddi gi ci tegu mooy gi nga xamee ne buñ ne suba la yowmal qiyaama, suba la saa di taxaw, boobu moom du mettee metti lay doon. ñu ne ca suba ga buñ xëyee suba rek la saa di taxaw, noonu lay demee. ñaari guddi yooyu benn gënu leen a metti ci ku faatu. bu ko defee axbaar yi nga xam ne moo jugee ci ñi faatu day dagg, kenn xamalatu leen dara, ak seeni jokkook ñoom nga ne connexion yépp dagg na. léegi nag nit ki la mu fay fekk mooy li nga xamee ne moom la defoon ci aw yiw, ci àllaaxira ëllëg loolu la fay fekk. bu defee xabr, nit ki bu ci nekkee ñaari situation lay nekk. xabru moom day mën a nekk rawda min riyaadil janna, nekk foo xamee ne jardin la ca àjjana, wala mu nekk pax moo xam ne pax mu jëm ca sawara, paxum sawara la. ñaar yooyu rek, wal iyaadu billaah. yàlla na ñu yàlla defal boole defal bu njëkk bi. kon xamuñu ci ñoom dara lu dul li nga xamee ne moom la suñ borom tabaaraka wa taala jox ñu ci xibaar googu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko boog, muy situation bi nga xamee ne moom la ki faatu nekk. moo tax ñi nga xamee ne ñoom ñoo borom ngëm yi, ñoom de seenu dund ñoom dañ koo def rek ngir jege ci yàlla. lépp loo xamee ne moo leen di jegeel yàlla moom la ñuy sàkku, ci la ñuy dox fuñ toll. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loo xamee ne lu wér la, xamal nañu ne nit ñu bari dañuy réer ci occasion bi leen yàlla jox ngir ñu jaamu ko, ngir ci biir seenu dund. te ñaar moo leen di réerloo, ñaar ci la ñuy woroo. fi mu ko waxee ne
nicmataani maghbunun fihima kathirun min annaasi alsixa walfaraaga ñaari xéewal yoo xam ne yàlla daf leen koo jox ñu bëree bëri danañ ci waru mooy wér-gi-yaram ak toog am temps bu libre boo xamee ne oisiveté amoo loo def nga waroon koo jël exploité ko jaamu ci yàlla def ci lu lay jariñ ëllëg nga sàggane ko. li nga xam ne mooy njariñu gudd fan ci ñi nga xamee ne ñoo am ngëm mooy doomu aadama bi dafa war a fexe jege ci yàlla te it def ci jëf ju baax joo xamee ne dañ koy ful, waaye ful googu dafay war a diir di natt bis yi nga xam ne ay wala saison yi nga xam ne ay saison yiw la, moo xam lu mel ne xaj la wala umra wala nga umra ci biir ramadan wala ramadan ci boppam wala ayaad yi béréb bi jaamu yàlla yi ak waxtu jaamu yàlla yi nga xamee ne ñooy yu clé. bu boobaa moom jullit boobu dafa war a góorgóorlu ci loolu def ci ay xasanaat def ci ay jëf yu yiw yu bëree bëri ay yiw bu ko defee suñ boroom fulal ko am na ci ñoo xam ne da leen di fulal ci juróom-ñaari téeméer yoon, am ñoo xam ne dana ëpp loolu. mu nekk ci ay yiw ay xéewal yoo xam ne suñ boroom moo koy defal doomu aadama ya gën a màgg, nga xam ne da koo terale ay jaamam, yokkal leen seenu dund ñu gudd fan ngir mañ koo jaamu te it di concurrencer ci lool ci lu baax, di ci jongante. bokk na ci yiw yi nga xamee ne occasion yiw yi gën a màgg yi nga xam ne doomu aadama bi da ci occasionné wu pour jege boroomam ak it ak dundam mu ciy jaamu yàlla, mooy weer wi nga xam ne moom lañ nekk muy shahr ramadanul mubarak nga xam ne suñ boroom a ko teral. wax na ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan, weeru koor wi nga xamee ne ci lañ wàccee alquran ngir jubal nit ñi, mu nekk ak jub ci nit ñi ak faram fàcce ay aaya yu leer yoo xamee ne ak njub la moom it ak loo xamee ne alquran la moom it luy teqale dëgg aku fen, lu lay won lu leer. te it kon bis yi nga xamee ne ci weeru koor wi ñoo ëpp doole, awqaat yi nga xam ne moo ci nekk yi ëpp doole, yooya nit ki daf koo war a dàkk te xam ko, muy fukki fan yi nga xam ne ñoo mujj ci koor gi. fukki fan yi ngi mujj ci koor gi lim làmboo bëri na. koor ci boppam bu fekkee ne da nga cee umra mel ne nga ku aj ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te wér na ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom da daan i'tikaaf ci fukki fan yu njëkk yi. bi mu fa nekkee i'tikaaf xam ngeen ne mooy nga taqoog jàkka ji, doo dem ci sa kër di joteeg sa soxna, yooyu yëpp amu ci. da ngay toog sa kër da ngay toog ci jàkka ja di fa jaamu yàlla, lu dul yitte soxla bu la lu mel ne bëgg a dem ci wanag waag yu demee noonu, loo xam ne da lay génneen rek moo lay fay yóbbu, waaye da nga fay nekk di jaamu yàlla, di méditer, di jàng alquran, taqoog jàkka ji, nekk fa coupé wu ci monde bi ak àddina, doo def lu ca jëm, doo boo mënee bañ a xalaat lu cay jëm sax nga def ko sa kémt lay kàttan. léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki fan yu njëkk yi ci koor gi bi mu ko defee def i'tikaaf ci jàkka ji, Seydina Jibril daf koo dikkal ne ko li ngay seet day muy laylatu qadr la doon seet, maanaam ci fukki fan yu mujj yi nga xamee ne yu booba ci lépp la ko doon seet weer wi, waaye ci fukki fan yu njëkk yi la ko defee. mu ne ko li ngay seet fii ma nga ci sa kanam. moom it mu àggale def ko ci fukki fan yi ci digg bi, mu ne ko feeñuwaat ko ne ko li ngay seet mi ngi ci sa kanam, mu def ko ci fukki fan yu mujj yi. moom foofu nag mooy yi nga xamee ne moom lañu ko seetloo ne ñu foofu ngeen koy seet. waaye ñun mën nañoo wax ne laylatul qadri boobu
am na ci lu wér mën nañoo doog wax lu leer daal ne ci fukki fan yu mujj yi la nekk, waaye nekkul suñu teeyu bakkan lañ koy waxee, ci alquran lañ koy teg. alquran suñ borom tabaraka wa taala mi ngi ciy wax ne inna anzalnahu fi laylatul qadr, ni ngeen ko xamee wàccee nañ ko moom alquran ci guddi gi nga xam ne mooy guddi laylatul qadr, ci la ñuy dogale lii am ci at mi nga xam ne mooy nuit de la destinée. dellu ne chahru ramadan alladi unzila fihi alquran, weeru koor wi nga xamee ne ci lañ wàccee alquran. gis nga boo dajalee ñaari aaya yi, bii nga xam ne daf ne alquran dañ koo wàccee ci laylatul qadr, nga wàññeeku ne alquran maanaa weeru koor wi ñu wàccee alquran, kon da ngay xam ne weeru koor ci lañ wàccee alquran, waaye moom alquran ñi ngi ko wàccee ci laylatul qadr. kon laylatul qadr génnul biir koor gi, foofu la ñuy sukkandiku ngir mën koo wax. muy ci ramadan. bu ko defee benn guddi googu bu nit ki dajeek moom, wax dëgg yàlla mu nekk lu buuñaa bu am solo boo xam ne suñ borom daf koo defal, ndax moom xayrun min alfi shahr, guddi googu moo gën junniy weer. junniy weer buñ ko xoolee mi ngi nekk juróom-ñetti fukki at ak ñett ak ñeenti weer yoo xam ne lum gàtt-gàtt teg na tuuti, nga xam ne kooku dund doomu aadama da ciy yokk. bu dundoon dund simple nii nga xam ne dund boppam la, mën naa am du ci am loolu, waaye ndax am na ñoo xam duñ àgg foofu ci ay at, wala buñ fa àggee it duñ mën a jaamu yàlla lu toll ne li nga xamee ne moom lañ leen di defal fii. kon mu nekk loo xam ne gudd fan dëgg la, ci biir aw fan mu yokkal la ci sa fan, defal la lu toll noonu. doomu aadama yi nag wuute ci ñi nga xamee ne noonu la leen suñ borom di may yooyu, ndax fii daf ne xayrun min alfi shahr, tolluwul rek juróom-ñetti fukki at ak ñett ak ñeenti weer, waaye daf ne moo leen gën nag. liñ ci mën a déggee dafa bëri, ndax am na ñoo xam ne suñ borom mën na leen a jox loolu ñu wax ci ay at, waaye am na ñoo xam ne mën na ko weesu, ndax buñ ko limité. yàlla suñ borom tabaraka wa taala moom mooy yokkal ak di fulal ku ko neex lu ko neex. kon foofu doomu aadama bi mën naa am lu toll ne junni at yoo xam ne dañ ko yokkal, mën naa am lu toll ne ñaari junni at, lépp ci baaxu suñ borom. mën naa am koo xam ne dafay am sax lépp li nga xam ne moo toll ci diir bi nga xam ne doomu aadama, jëmmi doomu aadama moom lay nekk ci kaw suuf, ñu defal ko, ndax dañ koo nangul te mi ngi koy am ci genn guddi googu rek. kon genn guddi googu jar na lu nekk, ndax buñ fekkee ne dañ koy comptabiliser, da nga gis koo xam ne dana ci am ay junni at yoo xam ne ci jaamu yàlla la, te ku ko taxawal suñ borom tabaraka wa taala da lay jéggal mboolem bàkkaar yi nga xam ne dafa weesu woon. mu nekk guddi goo xam ne it dañ ci moom weeru koor buñ ci dellusee dañ ci goreel sawara, waaye rawatina nag mu nekk ci guddi gu nekk, ndax yàlla suñ borom tabaraka wa taala dafay goreel jaam ñi ci sawara ci guddi gu nekk ci ramadan. guddi gu nekk gu yàlla sàkk ci ramadan dana ci goreel ay jaam ci sawara. sawara woowu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, loolu lu wér la. am na ñoo xam ne dañ leen di teel a goreel ci sawara, am na ñoo xam dañuy bàyyi ba ca weer wa di waaj a jeex, maanaam ci ñii ci tàmbalikaay bi lañ leen di goreel ci sawara, ñii dañuy dem ba ca kanam. am na ñoo xam ne nag ci biir dañ leen di goreel ci sawara ay yoon, maanaam tey guddi gu nekk ñu goreel leen ci sawara, dañ leen di goreel tey, ëllëg ñu goreel leen, gannaaw ëllëg ñu goreel leen ba weer wi jeex, ndax seen farlu gu ñu farlu ak yërëm gu leen seen borom yërëm. léegi ñu ñaan suñ borom tabaraka wa taala mu boole ñu ci ñoom, ndax képp koo xam ne dalaa goreel ci sawara li muy tekki mooy dafa xaraamal sawara mu lekk la, mu nga dugg ca.
kooku moom du ko jege. léegi kon mu nekk loo xam ne lu am solo la te lépp ñu ngi koy am ci guddi googu wala ci guddi yooyu. léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a wax saxaaba yi ne leen yàlla suñ borom tabaraka wa taala dafa am ci guddi gi nga xamee ne moo mujj ci koor gi ci la ñuy fay doomu aadama yi, ci lañ leen di fay ci ñi nga xam ne ñooy woorkat yi laa bëgg a wax, ci lañ leen di fay. léegi loola ci lañ leen di yërëme maanaa fay gi mooy yërmande gi. bi mu ko defee ñu ne ko waaw yonent bi ni mu ko waxee mooy inna allaha yaghfiru li ibadihi saimin fi axiri laylatin min layali ramadan. yàlla day yërëm jaamam ñi nga xam ne dañuy woor ci guddi gi nga xam ne moo mujj ci guddi ramadan. ñoom ñu ne ko yow yonent yàlla bi awa laylatul qadri hiya, ndax moom guddig laylatul qadri la, ndax moom la ci jublu? mu ne leen laa. qaala laa walakin al aamila innama yu'ta ujratahu inda nihayati amalihi. ki nga xam ne mooy liggéey bu fekkee dañ koy fay dañuy bàyyi ba mu àggal liggéey ba ci lañ koy fay, te guddi googu moo mujj ci ramadan, kon guddi googu la ñuy fay. tekkiwul ne nag mooy laylatul qadr. bu fekkee daje na ak moom la, waaye bu dajewul ak moom tekkiwul ne moom la. ci mën nañ koo dàkk comme ni mu ñu ko waxee rek ci fukki guddi yu mujj. kon ñu yam foofu ba léegi incha allah ñu àggale waxtaan wi dugg nag ci fukki fan yi nga xamee ne mooy al ashrul awaaxir yi mujj ak seeni ngëneel ak niñ koy taxawee ba man cee jariñu sàkku ci tiyaaba am ci ngërëmul suñ boroom. wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama.